force am naa force boo xam ni force doole mbaam ku ñëw fii ma Dakar sa maam te tey ñi ngi wax na ay Massaly dafa ma porté plainte bu ma waxee fan la nekk di ngeen ma gis ma jël sama portable bi dem ba foofu def fa live news ko fii ci Canada. Massaly yow yaa ngi Canada ñëw fi pour plainte de da nga faa ñëw pour sa mission man je te défie maa ngi fii Montréal yaa ngi Montréal wax ma foo nekk wala nga bind ko ci internet bi joxe adresse ma fekk la foofu nokk sa ndey fii ci Montréal billahi wallahi wa taalaahi maa la waatal te xoolal yaa ngi fii Montréal dama ne boo waxee foo nekk ma fekk la fa nokk fa sa ndey man Mollah Morgun te vidéo laa koy def Sénégal yëpp di gis ma saaga sa ndey te xoolal danaa la attaqué fii wax ma foo nekk ñu naan ay da ngaa porté plainte rek xaw ma immigration fii kenn du porté plainte immigration amul lenn ci man lu mu mën ci man immigration dara mënu ko ci man fii y a des polices la police ne signifie pas l'immigration bu ñu leen di nax dof yi ngeen doon yenn dof yi nekk Sénégal bu ñu la waxee rek ne porté immigration fii kuy porté plainte ku may porté plainte immigration ngay def loolu fan la am immigration yi ñu war a lijjanti mi ngi leen di lijjanti mooy ñuy dugg fii ñi immigré yi di dugg fii ak ñi nekk ci frontière yeeg yooyu lay lijjanti moom immigration lijjanti wu ma moom awma lan lu ma seq ak moom bàyyi leen ñu leen di nax bu leen nangu loolu ay Massaly mi ngi fii ànd na avocat am dëpp day duul day fen day duul sàngaara lay foowee Massaly day duul sàngaara lay foowee gis ngeen gémmiñu Massaly bi yéen ñëpp ko gis nee naa leen màcckat la ajjuma ji sax moo tax parce que damay waajal dem julli ji mais danaa leen Massaly c'est un suceur de caapa wax naa leen ko Massaly est un suceur de caapa bu bon loolu waxoon naa leen ko yéen boo leen gisee gémmiñ gi ngeen xam ko suceur de caapa la dafa macc ba làmmiñ bi bàyyeeku boo leen xoolee bu baax danaa leen ci ngeen xool ngeen foog ne man damay waxee noonu matière de caapa la Ramatoulaye Sarr moom moo ko jàpp di macc caapa bi di macc caapa bi ba làmmiñ bi bàyyeeku xool leen gémmiñu Massaly bi yéen a ngi koy gis ko def nii yéen xool gis ngeen gémmiñu Massaly bi macckatu caapa la dafa macc ba tuñi rocceeku macc ba làmmiñ bi bàyyeeku muy mel ni mbëtt xam ngeen mbëtt làmmiñu mbëtt la yor macc caapa moo ko def lii macc caapa mi ngi 22 doom biiral équipe nationale man maa ko wax Massaly yaa ngi 22 doom équipe nationale Thiès yow ak Ramatoulaye Sarr Thiès ngeen xamante Thiès nga koy maccal ndarpaanam sa gémmiñ ngaa ngi nii fureeku bàyyeeku sa làmmiñ bi ne mbapp ngay mel ni mbëtt nawet mi ngi nii gis ngeen gémmiñ gi gémmiñu macckat la duulkat la kii traître imbécile la lu ko Abdoulaye Wade defalul amul tey mi ngi nii di mar bunu Macky Sall boo ma waxee fan nga nekk ma fekk la fii ci Montréal Dakar sa maam tey nga xam ne maa la gën a feebar fii maay sa baay Sénégal ngeen di nekk di sama terreur fii maay sa baay sa plainte bi du mus a ñëw dangay duul defoo sax plainte kenn du plainte immigration fuck you Massaly bitchage bi nga doon doomu biiralkat bi macckat bi sa tuñ gi nee na mbapp nii mbapp la ngay mel ni mbët macc nga ndar paaynu dëkk bi yëpp ama xaram bi ñoom ay xaw ma lan ak lan di génn yéen kat man mën ngeen menacé Mollah Morgun yéen est-ce que xam ngeen kat moom moo xoolal tuju xoolal mbëtt mi Massaly mbëtt xool leen mbëtt maa ngi nii de miir yi lay topp rek di dugg caga ji rek Massaly day biiral di wéy rek di biiral rek doome xaram ci sa gémmiñu mbëtt bi wala ñen tax dama ne baayu Massaly Macky Sall sax faalawu ma ndayam man xanaa loolu gën a dee dama ne baayu Massaly muy Macky Sall ki muy maral tuunam gi man faalawu ma ndayam pour muy clair man duma sénégalais nga ni nappa di kii sarab ndayam mënuloo leen mu ko sarab ndayam Massaly ak Macky Sall laay male damay daqaar seen waay damay ñambaan seen bisaabu nday de dooma xaram nday wax ma foo nekk rek ma fekk la fa ñambaan sa bisaabu nday nga xam ne lépp dëgg la wax ma rek foo nekk yow Massaly léegi nii damay julli ji jàpp naa maa ngi nii xam naa après damay witaan wax ma foo nekk rek ma ñëw ñambaan sa bisaabu nday ba mu saf jox la nga naan wax ma bu dee góor nga
nga toog foofu nga gars yi di bind Massaly a porté plainte soo tuuru ndayee gi sa plainte doome xaram maa ngi dem julli ci sama gars yi wan la pare leen pare leen pour le combat pare pour l'affrontement gars yi dëgëral woowal na wow kongu man ay gémmiñu mbëtt mënuñu maa faalewuma leen yëngaluñ ma ndayam sa baay Macky Sall sax faalewu ma ndayam damay saaga ndayam waxuma laa yow xanaa xamoo leen ma yéen man maa leen gën a dekee sa ndayam laa la wax Sénégal ngeen di toog di bandi yow yaa ngi fii Massaly waxal rek foo nekk barke alxuraanul karim ma fekk la fa kalam na xamoo katta ndayam ba mu waxee foo nekk léegi-léegi ma ñëw Dakar sa nday ma xaram jaajëf sama gars yi ñu nga dem julli ji waat xam naa damay jàpp ji waat sax doomu biddo xaraam yi dañuy tàngal nday nit toog fu ñu toog di woo naa ay il a son avocat yow sa avocat wax leen ma foo leen nekk fii ci Montréal ma fekk leen fa live and direct à chaud jox ko nit yi fekk la fa poñe sa nday ne la Massaly nga ne lan fii laay daxaaree sa nday nga naan ma ay porte plainte fii nii laay daxaaree sa nday Montréal pour mu gën a gaaw pour plainte bi gën a gaaw one love gars yi des na ci moom nag man defee naa ko dama ne mi ngi fii Montréal na ma def signe wax ma fu mu nekk ma daxaar ndayam moom Massaly barke alxuraan dina ko lam ba mu ron toog nga xam ne fii benn wéyu la am man la benn bandi la am benn tëg la am benn bañkat la am mooy man amul lu may reculer daw ma saala yaay ndeer fokk yu nga naan ay plainte kenn du ko déposer immigration ma xaram peace and love gars maa ngi julli ci balaa moo trottoir waay il est 1h ici 13h jaajëf léegi-léegi maa ngi xaaral Massaly laa mi ñu mbëtt bi biiral rek nga fi nekkee doome xaraam bi fenkat bi taxawaalukat bi yow mun nga maa jaay perek yow man xam naa ne duur rek ngay def pelentoo fenn pelentoo fa munoo maa jaay perek man seen perek yow da ngeen di lamalan ay ni ngay lam ba mu ron ngeen toog mu xaram ma Massaly gémmiñu mbëttam bi mu léché na ndar paayanu caga ji nekk Ndakaaru Cees yëpp léché na seen ndar paayan yi ba gémmiñ nga yàqu dama ne Massaly Mamadou Lamine Massaly caga imbécile xaj traître vendu lâche di nekk ci internet bi suba ngoon guddeeg bëccëg di nekk ci média yi suba ngoon guddeeg bëccëg di saaga Ousmane Sonko di ko waxal lu ne ngeen foog ni fii justice bi comme ay justice Sénégal justice su doomi xaram bu Sénégal moo am fii nii da ngay toog rek toog ne je porte plainte contre nag kon dañuy saaga sa ndey man bu ma waxee fan la nekk léegi ma woo sama réseau bi léegi ma woo ndey sama réseau bi ne leen booy fekk si leen mu hôtel tel bu ma la fekkee foofu ma wan la nan la ñuy doonee nan la ñuy plainte dama lay defal plainte bu gaaw parce que damay mbéj sa ndey def ko live ne Massaly ngi nii dëgg sa ndey ay kurfej ba nga plombé man la léegi nag mun ngaa porter plainte caméra yëpp a ngi nii fii moom nokk naa la quoi nokk naa la ba Sénégal xam ni nokk naa la adduna xam ni nokk naa la caméra yëpp xam ni nokk naa la ma nokk sa ndey boo ma wooyee fii maa ngi Montréal nii jamono ji damay julli ji bu ma paree je suis libre Massaly woo ma wax la foo nga wax ma foo nekk ma fekk la fa Dakar sa ndey man maa la wax loolu Mamadou Lamine Massaly wax ma foo nekk ma fekk la fa Dakar sa ndey fii ci Montréal say élément ñëpp a ngi dégg nañ la ko jox wax ma foo nekk rek bu dee góor yàlla nga bu dee doo góor jigéen wax ma foo ne ma fekk la fa def nii live fekk la nga taxaw ma Dakar sa ndey man ak samay nigas man kese maa lay noq nag dañuy taxaw parce que dañu may jëlal caméra moo noq la te kenn mënu ma téye ma xaram gars yi dajaleen ayca mi ngi nii gis ngeen gémmiñ gi xool leen gémmiñu màcckat bi gémmiñu màcckatu lëf la de xool leen bu baax bu dee xàmmee nga xool leen gémmiñ gi làmmiñ bi daa bàyyeeku donc fibre yi nga xam ne day téye làmmiñ moo bàyyeeku lii la ñu wooye gémmiñu laala mbépp gémmiñ nii la def gis ngeen lèvres yi woo kongu maanaam lèvres yoo xam ni lâché wul làmmiñ bi lâché wul gis ngeen làmmiñ bi dañ koy contrôler gémmiñ gi da koy contrôler lâché wul gis ngeen sama gémmiñ gi tak day taxaw boo ko waxee wax loo mu wax mais moom pasam mbët Ousmane Sonko parce que dafa màcc ba sonn Ousmane Sonko parce que moom pour moom buy wax dafa jàkkaarloog benn ndarpaan pour lu mu war a màcc dafa màcc nday ndarpaan nu ndakaaru njaay jeeg caga ndakaaru geeg caga Cees ga ba gémmiñ nga lâché fibre yi tee làmmiñ bi lâché lépp lâché moo nekk nii doome xaram ji ni nga xam tekkiwu dara mi ngi nii kumbët dama Ousmane Sonko na wuy ji dafa du wuy ji parce que dañ ko war a wuy ji tëjal nday sa gémmiñ ngi doome xaram
Peace and I'm out.